kii kala mon na mo ba ni nga def yow tamit dañoo yàgg ak yow dañoo yàgg ak yow ñu yàgg ak yow mais li nga sañ ca lan la wàcce yaay faala nag bébé Eva dafa ñëw bébé Eva dafa ñëw jigéenu Mario Mbaye kii mooy bébé Eva bëgg Mario Mbaye ba mu jeex yow xam nga ne boo ñëwee war na de barki Seydina Muhammad jigéenu Mario Mbaye bëgg Mario Mbaye ba mu jeex bébé Eva l'international bébé Eva bëgg Mario Mbaye ñëw nga fi nga war a ñëw këram la ñëw tey nag yaa xewle ñëpp xam na ne li nga mel ak Mario Mbaye nga baax gore bëgg Mario Mbaye barki Seydina Muhammad chaque jour ñooy toog mais ku baax nga ku nangoo liggéey am jëm sa alal macha allah loo am bokk ko ñëpp bëgg Mario Mbaye ba mu jeex moo tax tey nii nga def war nga sanse civilisé bëgg sa bopp nangoo liggéey bëgg Mario Mbaye bëgg ay xaritam bëgg ñëpp man ñoo teral man ñoo dimbale waay jaangi yow boo ñëwee fi war na barki Seydina Mohamed nit boo toogut ak moom rek doo xam moo tax Sénégal ñëpp a ngi bàkkaar ku baax nga sa xol bu rafet nga am xol bu set nga am wala lu baax rek nga am koo dëkk ak sa yaay ku dugg sa appartement du la yem dama ne waaw appartement du la yem ay mbokkam la dëkk fameem nag yaayam barki Seydina Mohamed doon jàmbaar lu ko may loolu def am jom nangoo liggéey waaw xam lu ko may loolu waaw am jom dëgg la nangoo liggéey dëgg la bëgg yaayam Mario Mbaye barke Serigne Touba Mario Mbaye bébé Eva ñëw na Mario waaw bébé Eva waaw waaw bébé Eva ñëw na de